baax ngi nii famille bi ñëpp daw nuyu si la alors que yow bi nga ñëwee rek yow yaa waroon na nuyu ñëpp li ko may mooy comme ni mu am ak di ko joxe kon dafay mel ni ñun léeg-léeg pour ñu jox suñuy mbokk yi li ci ëpp mooy na fekk rek mu am ay billets waaw toorkalla Soxna Diarra suñu Omar waxtaan yi am na solo lool ci fi nga daanee ci diggante mbott mi ak giléem bi ak suñu Omar fi mu daanee ci booloo ak jamaatu rahma wala firaaxu isaabu booloo yërmande la waaye tàqalikoo ak mbugal la gis nga nit bu ñu takkoo nekk wenn say boole seen bopp muy benn lépp lu ñu song danañ ko daan te lépp lu ñu bëgg danañu ko am loolu nag lan moo koy lal mooy nga mbokkoo ak ka nga war a mbokkool xam nga ñu bari dañuy jël nit def ko mbokk fekk na kooku jigéenu leen sax ci mbokk lu dul ashhadu an laa ilaaha illallah léegi nga bàyyi koo xam ne yéen a bokkoo ci direct mu war laa jige nga xam ko war koo nem ak nan ko fu nit ku dem toppi kële ndax lan samay bokk baaxul yaa ngi dégg deuxièmement maam Soxna Diarra lii gën a mën a tas famille mooy lu mel ni nga dem ci maaman ñuy tuddee suñu tariyaax wala nga naan da ngay seetlu ñaari koo ci bëgg muy koo gis mu bëgg seetlu rek faaw day bari noonu tey nga ñàbb sa 1000 francs wala sa 2000 dem teg ko ci kanam suñ siidi xoolal ma sama jëmm yonent bi saa wax na ne maanaam nit ki dem ci sëriñ di seetlu jëmmam nga xam ne maanaam ci lu dul listixaar kooku diir nañ ko def génn ci diine ji léegi nag nga dem sëriñ bi yëngal ay pitaawam bu dee am njibarkat bu dee keneen mu rëdd ay suufam tombi tombam daal ni leen nag kii ku xees ki ci kër gi waaju gàtt ji jigéen ñi di ji nangam expliqué la ay détails ci kër gi yoo xam ne maanaam tey jii maanaam ak actualité la lay jox boo xam ne nga xam ne ki koy def maanaam day am technique boo xam ne tey maam da koy am bu la ko waxee rek soo analysé ci kër gi rek faaw dañ ci génne ñaar wala ñett ñëpp mën nañu bañ a génn waaye day génne ñaar wala ñett léegi nag tey kooku gis nga ko nag mu toog léegi nag tàmbale nga ko noonu bu dee ñaari jigéen ñuy sëy ci kër sama wujju yi ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi de man mënutuma am dara sama borom kër gi defal ma sama borom kër gi loo xam ne moo ko laaj ñu jox ma ko loolu day delluwaat ci cadre njibar kon képp koo xam ne yaa ngi def yu mel noonu na nga ci ragal sa borom ànd ceeg fawaidu taqwa mooy ragal yàlla ju mat sëkk na nga ko ci def kenn dañu ko xool say mbir ku dugg ci dara di nga ko xool waaye ñun dañoo bàyyi sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund aada tey Sénégal ñu baree bari diine aada lañ yor da ngay gis koo xam ne sax day julli ak def ay mayo yoo xam ne boo ko laajee mën a la ah ñu moom baax na boo waxee expliqué mën a la diine ji yaa ko métti waaye méttiwul yaa ngi dégg kon nag léegi li ñu war a dundal dëgg-dëgg mooy nañu dundalaat suñu ngëm yàlla lii tax ñu mën a jokk suñu bokk mooy faaw dañuy gëm yàlla gëm dogal yi qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa maanaam nañu xam ne maanaam tey lépp lu am daa fekk boo ko yàlla bind yaa ngi sa biiru ndey li yàlla fépp suuf bi jóge fii ramb ci wii sax yàlla bindoon na ko tey da xam nga wax nga fi coow li fi xewoon wax nga fi président Macky Sall wax nga maanaam gis nga suñu borom dafa noppi yàlla dañuy jox lu gënu ci ñoom parce que ay jullit lañ bu fekkee ne ay jullit lañ est-ce que nag jullit boobu ñu nekk ñu ngi koy pratiquer parce que jullit du fen jullit du rambaaj jullit lekkee fi jàmbur jullit du trian waaye léegi tey xoolal tey ñaata melokaani jullit nga gis ñoo xamante ni tey nee nañ ay jullit lañ te maanaam boo xoolee si biir seen abiyaasa baax xoolal melal ni man tey nga bal sa kurus yor sa dollu xasida wala sa kaamil alxuraan ku la gis daan ne ah seen siri ni kat tasawuf lay dund xaqi du dëgg lay dund waaye wallaahi su ma la damoon mbéj la dara du ma ci fekk parce que lan li nga wane ci kaw ak li nekk ci biir bokkuñu kon nit warul am ay jikko yoo xamante ni day changé nekk ci moom ba tey bu ko neexee tey mu jikkoy kàkkatar bu la neexee tey nga weex bu la neexee nga ñuul il faut ñu gëm yàlla xam ne lépp lu am rek yàlla moo ko dogal ñu rafetal lu ñu man ci suñuy mbokk rawatina ñu néew doole parce que famille boo dem am na ñu néew doole man ñu ma ñàkk tey am na ku ma tànne sama famille
koo xam ne tey su ma ko jëndaloon kilo suukar wala ñaari kilo suukar wallaahi dana mel ni adduna bi ci biiram laa ko def te loolu pourtant taxawaayu sarax bi muy taxaw ëllëg yomal xëyam bi ñu ma ko fayee danaa ne woon man su ma yëgoon damay dëkk lu ma am joxe ko léegi nag lan moo tax valeur yooyu ak tuyaaba yooyu yàlla jàngale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaw ko ba sonn wéeru ci moom ne moom lañ yaakaar ba pare li mu jàngale noonu ñun mënuñu koo def boo waxee ñu ne la maanaam ëllëg yàlla dañoo réer parce que yàlla lu mu wax ci alxuraan dana ko def yonent bi lu mu wax ci xadis dëgg la kon nag yooyu il faut ñu jéem koo jëfee jéem a sàmmante jéem a topp diine ji bu ñu delloo ci téere bi Nahjul Xadaayil Xaaj yi nga xam ne sànq yaa ngi ko tudd ci Sëñ Tuubaa dafa tënk benn buntu bu gàtt ci ñaari bayit lay toll yaakaar naa tënk ko ci mbokk di xam ne maanaam tey jii maanaam kii li mu wax ci mbokk mi ku ko jëfee mataleel sëkk ndax daf ne wal xàq mbokk xàqan dëgg-dëgg mbokk wal xalil ak xarit ba sidxan dëgg-dëgg xarit àndaru moo gën a néew min kulli xalidin lépp luy néew xàqante dëgg-dëgg foofu moom alesi mooy ka nga xam ne ka xaali man nekk ak yow ka nga xam ne jaxala muri na wala wuñu ne alxalaka lëndëm ina axaaka ndax sa mbokk man mooy ka nga xam ne yax saa dana dox maa ko ànd ak yow awoon mooy koo xam ne yaduru dana lor a nafsahu boppam yar faa gémbu jëriñ la awoon mooy koo xam ne isaaray bi sama ne même sikkus jamono sa dox xarta na la satata mu tàqani fii ko ci yow sam la woo mbooloo yëpp ndax ngir na jëriñ la ngir mu dajalewaat la mu tekki ne xultu wax naa man Sëñ Tuubaa awoon mooy koo xam ne yës si doy nëb alxamaa ñaawte ba yar faa ko ngir mu yëkkati la Sëñ Tuubaa dafa wax ju am solo gis nga loolu bu ñu ko waxtaanee rek nit ñi jariñoo ko rek danay xam ne maanaam lépp matale na ci biir ndax dana mbokk mooy li gën a jafe mbokkum nag moom fa mu ko teg moom mooy wax tase ma doon dinaa jëmmeel moom Sëñ Tuubaa foofu la delloo mbokk mooy jullitee mbokkam ndax dangay dégg ci aw xam la wax ne la maanaam képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah sama njaboot la kon ñëpp ak njabootam la li gën a jafe mbokkoo te yàlla tax boo wut sëriñ ci yoonu yàlla na nga wut sëriñ dëgg-dëgg boo mënta am sëriñ dëgg naa am xarit dëgg-dëgg wala mbokk dëgg-dëgg ci yoonu yàlla waaye nee na nag moo gën a jafe luy jafe lépp luy jafe Sëñ Tuubaa nee na loolu moo ko gën a jafe ndax sa mbokk mooy kan booy dox day ànd ak yow boo jëf day ànd ak yow sooy wax laaj ko xalaat mu xelal la sa xalaat boo amee naqar suba ngoon bu dëgg bëccëg nga ànd ak moom Sëñ Tuubaa nee na kooku mooy mbokk sa mbokk mooy ki nga xam ne maanaam day lor boppam waaw li ma ko misaale sànq misaal naa ko ci wàllum xaalis tey ma yor dara Soxna Jaara mel mbubb lii nga xam ne saa yi ba Soxna Jaara invité ci laay dem sama mbokk ñëw ma gis ko muy sol loo xam ne ndax su dul noonu la ma yëkkati sama bu ma jox ko nga xam ne man jamono yooyu dinaa toog ab diir du ma mën a jël ndax awma lu ma sol ndax lan di xaar yàlla léegi lor naa sama bopp dimbali naa sama bopp waaye dimbali naa ko nag toog nag jàpp sama bopp ndax lan maa ngi ciy xaar jaamu yàlla ngir yàlla dimbali ma neen Sëñ Tuubaa nee na kooku mooy sa mbokk sa mbokk mooy ki nga xam ne bu la jamono yàqatee jamono tasaare la ba maanaam jaratoo dara fu ma génn ñu ne Sëñ Sidi kat day taxawaalu day mandi day njaaloo nangam ñu ñëw ci Soxna Jaara kat ne ko wala suñu Omar ne kat yow dawaa xam Sëñ Sidi mu ne suñu Omar ne waaw mu ne ko Sëñ Sidi maa ngi ko romb ci baar ba soxna jàmbur laa ko gis mu génn jabar jàmbur lay tëddee nangam ak nangam yàq sama der ba mu bëgg a dee suñu Omar ne ko bu ma ko déggati Sëñ Sidi taalibe la ku baax la nit ku yiw la xamul lu baax jaamu la te xam ne suñu Omar mi koy wax xam na ne man damay taxawal waaye nag may suturaal dina sagal di dàq waa ji naa ko bis bu amatee nag dinaa la taaj ko tiital waa ji ba waa ji dem xam ne duutu fa jaarati léegi bi fa jógee mu ne mu woo ma si Omar woo ba ma ñëw ne ma nag Sëñ Sidi kaay ma ñëw mu ne ma di ñëwoon na fi bi mu dikkee nag wax na fi nangam lu ñaaw lu ne waxal na ko waaye nag man raxas naa sab der ba mu set nee naa ko yow kat nit ku baax nit ku yiw nga waaye nag lam ma wax nag lépp dëgg la waaw lam ma wax lépp dëgg la waaye nag boo liggéey bu ma ko déggati wala nga fay teg sa tànk xam nga léegi mbokk ñu noonu ndax yow maanaam tey kii ñëw di nekk rambaaj di yàqate yow kooku dàq nga ko te waxal nga ko ba mu dem léegi yow woo nga sa mbokk nag di ko yedd nag naa ko nag lii ak lii bu ko defati ndax kat noonu ñëw na nangam wax na nit ku baax nii lay mel nit ku baax nii lay mel maa yow ñoo bokk rek fu mu la tudd ma wax ay qualité yoo xam ne mbokk ma bu fa jógee wallaay du ko defati ak lu xolam wow boo ko waaree ci façon xeeti wax yooyu duutu ko defati Sëñ Tuubaa ne maanaam sa mbokk mooy ki nga xam ne tey da lay nëbbal say ñaawteef ngir yëkkati la sa daraja nga xam ne xoola Sëñ Tuubaa fi mu daanee la béy bi Soxna Jaara loolu rek buñ ko jëlee jëfandikoo ko waaw dañuy doy sëkk ci wàllu mbokk
kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci suñu bopp góorgóorlu ci suñu ay mbokk xam ne mënuñoo am lu féete kaw suñuy mbokk Soxna Diarra tubaarkàlla sëñ Sidi woon solo lool ndax yaakaar naa ne fi mu ne nii ñëw ma day kenn du dajale sa mbokk waaye bu sa mbokk tasaaroo la de da ngay ñëw bokk ci ñi koy gën a tasaare kees yi moom da ngay gën a tas mbokk lu am solo la ndeysaan man ñi dañoo fonkoon mbokk dañoo gis koo xam ne da daan jugee dëkk bu dëkk gën a ji ay mbokkam mu def fa ay bés une semaine dellu jiwaat ba mu def fa ñetti fan dellu jiwaat bu dem ca la mu am ca la yëkkati yóbbaaleel gone yi seen ca wala mu yóbbaaleel ko jigéen ñi def fa ay fan delluwaat du woon am jot wala la léegi boo waxee ñu naan amuñu jot xanaa bi ni mu demee damay jàng damay liggéey damay nàngam waaye wolof da daan wax ne ci lu mu xat-xat-xat ñu bokkal ca xorom wallaay dëgg la oto lu mu xat-xat-xat nuyu ma sama yaay xaj na ca nit temps boobu loolu ñàkk-ñàkk temps war nga mën a am temps boo xamante ne say mbokk nga koy jegeel ñun dañ daan fàttali ku temps xale lañ nga daan wax dimanche nga dem yendu ji sa kër bàjjen nga dem yendu ba ngoon wala nga dem yendu ji sa kër nijaay wala nga yendu ji sa mag bu jigéen boo demee simmeeku mu jox la yére nga sol nga jàppale ko ci waañu bu fekkee jigéen nga jàppale ko mu raxas jàppale ko ba ngoon jot nga sanguwaat solaat sa yére mu ubbi armoire am moom it xool yére yi nga jot mu yëkkati def ko ci mbuus wala mu jënd tusi jël tusi vax boobu dencoon wala brodé wala val defal la ci mbuus yëkkati ceeb wala dëwlin wala dara ni la boo demee nga jox nga xamante ne geste yooyu ñu daan def doonul ki nga koy jox daf ko ñàkk waaye da nga ko daan def parce que dafa rafet moo tax sax ba ci taraanga yi ñu daan def ci xew yi ndax tey boo xoolee lépp lañ modernisé taraanga yi mag ñi daan def bu ñu yóbboo ab seet yóbbu ay yëf jox ko goro bi wala ñu jox ko njëkk yi wala nangam lu rafet la loo xamante ne dañ ko daan defee rek ngir rafetalee ko ab diggante waaye fi mu ne dafa dem ba daanaka kuñ may sa doom warugar 1 million sa fit di tëgg tamaan ndax da lay reer na 1 million boobu da nga wutuwaat beneen 1 million dellu ci muy 2 millions nga soo koo mën a yóbbul sa doom ay teraanga te boo moytuwul sax du doy wala du safe teraanga dañu koy def kon dafa mel ni ñun dafa tënkoon bi dañuy jokk ak mbokk waaye dañ koy def parce que dañuy concurrence